salaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu di leen ziare bu baax a baax donc tey dama lay indil benn programme boo xamante ni ku bëgg a def retrait képp koo xam ne da ngaa bëgg a def retrait nii ngay defee donc plateforme moo nekk nii donc bu ngeen connecté ba pare li ngeen njëkk a def mooy fi ngeen ñëw mooy si trois trains yi ngeen gis nii ñetti trains yi ngeen gis nii foofu ngeen ñëw bu ngeen si cliqué léegi bu ngeen si cliqué après tableau bi mooy génn su ko defee nii bu génnee da ngeen ñëw si fi bind portefeuille fi bind portefeuille électronique mooy portefeuille électronique ngeen di cliqué ngeen cliqué si bu ngeen si cliqué lii mooy génn transfert centre de livraison transfert mes commission donc ngeen ñëw fi ñu bind retrait ñu gis nii comme retrait visa ak retrait simple léegi bi ñu bind retrait simple boobu rek ngeen di cliqué ngeen fi cliqué ngeen xaar su ko defee benn tableau day génn léegi tableau bi muy génn mooy bii mooy génn tableau bii mooy génn mu bind la fii léegi nag dollar yi bu fekkente ne dollar recel yi la moom day nekk ci mbind retrait fii dafa am ñetti options yi ne si kaw mu ñetti train yi ñetti options yi ngi gis ci kaw nii muy retrait régulier ak retrait icoin ak des na beneen muy retrait de vente moom mooy dollar recel yi foofu lay nekk ñetti valeurs yooyu noonu donc xaalis foofu la mën a nekk bu fekkente ne si dollar fii lay nekk su boobaa ngeen di cliquer bu fekkee nag ci retrait régulier la nekk li ngeen def ngeen cliquer ci retrait régulier su ko defee nag léegi seen affaire moo nekk nii si kaw après ngeen cliquer fii mooy montant bi fii ngeen bind montant bi ngeen soxla ci retrait tey fekkoon ne tey maa soxla retrait tey $30 kon $30 laay sélectionné nii ma sélectionné $30 léegi nag après ma daal di cliquer ci sélection le fond muy dessin bi ma cliquer sélection le fond après ma dem xool fan la dollar bi nekk comme fii am na 20 fii am na 80 ma comme dollar ma sélectionné portefeuille bi ma sélectionné fii mooy $30 prix de numération léegi nag après li may def mooy sama mot de passe transaction ba pare léegi damay yéeg si kaw damay yéeg nii gis ngeen ko fi ñu bind commentaire léegi fi ñu bind commentaire fi laay def li ma bëgg a def par exemple comme man ma ne Wave laa bëgg wala Orange Money wala lu ngeen lu bëgg wala sama compte banque laa bëgg su boobaa damay def sama compte banque def numéro bi bu fekkente ne Orange Money laa bëgg damay def Orange Money def numéro bi su fekkente ne Wave laa bëgg Wave damay def Wave laay def comme par exemple ma def Wave laay def Wave après ma def sama numéro téléphone su ko defee ma def sama numéro téléphone bi nga xam ne ci laa bëgg Wave bi ñëw fii nga ko su ma defee Wave bi nga damay def Wave def sama numéro téléphone lii laay def pour retrait léegi nag ma daal di wàcc fii ci suuf ma daal di coché mooy fi bind sono o SRI imano léegi nag daal di cliquer foofu su ma cliquer foofu nag may xaar mu jox ma ay image léegi mooy 9 images yi ma laaj mooy avion par exemple comme avion la may laaj damay xool bépp image boo xam ne am na avion ma cliquer yi comme bii avion la bii si avion la bii avion la bii avion la si niki bi kon fii si image yi laa fi gis muy ay avion su ko defee ma cliquer fi mbind profession ma cliquer foofu après mu génnewaatal ma vérifier léegi dama wan ba léegi dafa ma wanaat beneen image muy ay avion léegi comme bii avion la bii avion bii mooy image yëpp ay avion la bu dee yëpp ay avion la yëpp ngay cliquer bu dee benn avion ngay cliquer bu fekkee leneen di noonu après nga doon bind vérifier léegi soo ñëwee si bind vérifier donc moom lii lay bind moom léegi ñu ko léegi day am frais de retrait léegi frais de retrait moom mi ngi jël $1,2 loolu lay jël comme frais kon instant yi mu war a transféré $28,8 waaw loolu mu war a transféré léegi nag ma daal di cliquer fi mu bind fii transfert fonds léegi ma def transfert fonds daal di def ok daal di patiente tuuti xaar léegi su ma xaaree mu ngi dem léegi naa xaar mu dem bind ma si kaw woote transaction a réussi kon léegi dem na retrait bi dem na léegi nag lundi ak mardi rek moo def retrait soo defee lundi ak mardi retrait ñoom ñu ngi lay fay jeudi ak vendredi kon retrait bi moo nekk noonu jaa ngeen jëf